fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetlooguma ko. ngi séentu màggalu Poroxaan laalante na lool ak pas-pas bii ñuy waxtaane ni bokk yi dañuy waxtaan ci soxna Jaara di ci wax ay jikko yu bare lépp di dëgg waaye dafa am lu ñu ciy fàtte léeg-léeg soxna Jaara ak sëriñam ba ko fa yóbbu woon ak bokkam yañ àndaloon xanaa xamuñu dañ leen a woowoon ngir ñu joxe seeni bakkan moo leen taxaw na toxoo dëkk yañ dëkkoon dem wuy ji wooteeb suñu borom ña ca des fa ña ñibbisi war nañoo laaj ba xam pas-pas boobee ñoo ñu amoon ndax mi ngi dund ci ñi dem Poroxaan wala déet loolu ku ne war na koo jàngat pas-pas moo leen fa yóbbu woon jote wuñu woon ak kenn dara fii lañ dëkkoon ñii dëkk Bawol ñii dëkk Jolof kuy wooteel yàlla ndax nettali histoire bi dana sori dana gudd waaye daal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon rek lañ doon def dañ leen a bëggoon a faagaagal kenn duutu fi jaamu yàlla ba yàlla naan uzina lillazina yuqaataluuna bi annahum zulimu wa inna allaha ala nasrihim la qadir alladina uxriju min diyaarihim bi gayri xaqin illa an yaqulu rabbuna allah loolu rek ka leen fa yóbbu woon kaay leen balaa lislaama far fii ndax ñii ñu ko séqal moom bala ñu seen a texee sotti lislaam dootu fi am fii moom ci suuf si te lislaam daa am sañ-sañam nekk fépp yu ngi séentu màggalu Poroxaan laalante na lool ak pas-pas bii ñuy waxtaane ni bokk yi dañuy waxtaan ci soxna Jaara di ci wax ay jikko yu bare lépp di dëgg waaye dafa am lu ñu ciy fàtte léeg-léeg soxna Jaara ak sëriñam ba ko fa yóbbu woon ak bokkam yañ àndaloon xanaa xamuñu dañ leen a woowoon ngir ñu joxe seeni bakkan moo leen taxaw na toxoo dëkk yañ dëkkoon dem wuy ji wooteeb suñu borom ña ca des fa ña ñibbisi war nañoo laaj ba xam pas-pas boobee ñoo ñu amoon ndax mi ngi dund ci ñi dem Poroxaan wala déet loolu ku ne war na koo jàngat pas-pas moo leen fa yóbbu woon jote wuñu woon ak kenn dara fii lañ dëkkoon ñii dëkk Bawol ñii dëkk Jolof kuy wooteel yàlla ndax nettali histoire bi dana sori dana gudd waaye daal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon rek lañ doon def dañ leen a bëggoon a faagaagal kenn duutu fi jaamu yàlla ba yàlla naan uzina lillazina yuqaataluuna bi annahum zulimu wa inna allaha ala nasrihim la qadir alladina uxriju min diyaarihim bi gayri xaqin illa an yaqulu rabbuna allah loolu rek ka leen fa yóbbu woon kaay leen balaa lislaama far fii ndax ñii ñu ko séqal moom bala ñu seen a texee sotti lislaam dootu fi am fii moom ci suuf si te lislaam daa am sañ-sañam nekk fépp fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetlooguma ko